amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu moo tax dinaay wax toujours ne buñ la nee xul mooy waxal nga ñëw ma ne la yow waxal koy wax kon man mi la wax loo yow mi wax ak kañ wax du benn man de maa la wax loo yow mi ma wax loo ak ki ma la wax loo ñett la waaye ñett yooyu mooy ñan kon ixlaas ku ko bëgg dëgg foog nga am foo jaar ixlaas ku ko namm dëgg foog nga am luñ def ci yow ku la ne xul nag kooku mooy sëriñ bi mooy keroog ba nga sukkee jébbalu ci moom lam la jox mooy baatub laa ilaha illallah da lay wax xul moo wàcc ci iqra bi ismi rabbika lazi xalaq tur woowu leen moom lañ la jox ci lañ lay yar kon su ko defee duñ ko guddal ndax dafa am programme buñ teg boo xam ne dañoo bëgg a waxtaan lu tax ñu indi wàllu kàddu ak xam-xam dañ bëgg a waxtaan ci yarub jamono ndax jamono toll na foo xam ne dafa laaj yar ndax ku xool ni jamono mel fi mu toll ak lëndëma aw ka zullumaati fii baxrin lujjiin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zullumaat baxduhaa fawqa baxdi iza axraja yaddahu lam yakat yaaraha man lam yaj'al llaahu lahu nuuran fa maa lahu min nuuri te boo seetloo jamono fa la toll ñu ne géej gu lëndëm ci kaw géej gi ñu teg ci ay duus yu lëndëm ci kaw duus yi mu ne ñu teg ci ay niir baxduhaa fawqa baxdi mu teg ci ne iza axraja yaddaahu mu ne lam yakat yaaraha mu ne ku dem ba génne sa loxo ndeyjoor di ko xool doo ko gis nga xool ni jamono leere xool Foundiougne ñu mu leere foo xool but ba but la waaye teel a gën a lëndëm ñu ne jamono xoolal rek sa téléphone a ngi leer fépp am lampe waaye ñu ne jamono teel a lëndëm kon lan la lëndëm biir bi la du jëmm yi boo seetloo jëmm yi saa su ne ñoo koy jéem a leeral waaye loo ko leeral danaan la man damay lëndëm seetlu ko rek boo ko defaree ba yaakaar ne jag na demal as tuut mu yàqu nga defaraat kon kooku du leer day lëndëm waaye am na li war a lëndëm nag loolu mooy baatin loolu lay xol loolu nag lañ war a yar loolu lañ war a tàggat loolee nag bu yàqoo rek lëndëm rek àdduna lëndëm loolu bu yaruwut nit ki yaruwut loolu lañ war a yar léegi nag jamono nan lañ mën a def ba ndaw yi fi ne ñu mën leen tàggat yar leen jubal leen baaxal leen ba ëllëg liñ bëgg ci àddina gu jag réew mu jag réew mu jub réew mu baax ànd ak barke ak tawféex ak jàmm ju mat sëkk nit ñuy def ba am ko loolu lañ bëgg a waxtaane mu dëppoo jamono ci wàllu yar nit ki ci diina mu mën a jëriñu fii ak fan jëm ci wàllu xam-xam su ko defee dañ doon ubbi rek buñ demee ba ci ñaareelu jotaay bi fi ñu ubbi woon noonu ci qul wallaahu ahad danañ ko mottali bàyyiwuñ ko su ko defee ñu jox suñ bàyyi jëwriñ mu ubbi jotaay bi waxtaan sànni buñ paree ñu jox suñ conférencier bi mu daal di mottali kon sëñ bi bisimilah. leen di ziar di leen ndokkeel di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal dolli yërmandeem ci ñun teg ñu ci yoonu siratal mustaqim yaakaar naa ne ñi ñu waroon a nuyu sant leen gërëm leen yëpp jaar nga fa mu mel ni kon dañuy jël suñu nuyoog suñu ziyaar ak suñu cant rek dugal ko ci biir loolu xam ne waxaaleel nga ñun ñëpp ñu sant yàlla bu baax it ci
sara bi nga def ndax jotaay bi jotaayu l'islam la jotaayu xam-xam la te xam-xam boo ko génnee ci l'islam mu jeex tàkk muy jotaay boo xam ne képp ku yàlla bind am nga ci cër ndax l'islam du alali jullit rekk walla boog bu boobaa ñu laajte lan mooy jullit dëgg waaye bu ma nee du alali jullit mooy ñun li ñu jàppee ne mooy jullit muy ab kuréel bu am fu mu bokk ak yeneen kuréel yoo xam ne nii ñu ngi ci seen wet bu ko defee lislaam boobu képp ku yàlla bind moom nga war a lijjanti ci kaw suuf ndax sunu borom dafa wax ne képp ku ko indilul lu dul lislaam du la nangul dellu waxati ne diine moom ñun dey lu bari lañ ci xam ndax boo waxee diine ñu ne diine chrétien diine juif diine l'islam waaye sunu borom nag dafa ne inna diina indallahi l'islam kon mu mel ni ba yàlla bindee ba fi ñu toll nii ba fañ jëm bu ëllëgee benn diine rekk la yàllay laaj muy l'islam bu boobaa nag kon war noo lijjanti lan mooy l'islam sunu sang bi nga xam ne ci ginnaawam lañ aju muy Cheikh Moussa di Njàmme borom daaru daf ko leeraloon ci wax bi mu waxoon ne ku yàlla bind ku ne am na lu ma la wereel lam yoroon nag kon war nañ jàpp ne mooy lislaam ndax ci la ñëpp xej loolu mooy laa ilaha illallah ak mbóot ma mu làmboo loolalee sunu kàddu mënut koo génn kon waxtaan bi yëpp foofa lañ koy accès doonte bu dee garab la danga naan jël nga ci benn xob walla nga jël ci doom walla nga jël ci xas walla nga jël ci reen walla nga jël ci fleur am noo ko tuddee waaye faw rekk loolu moom cër lay doon ci garab gi loolu tax ñu tànn yar ci jamono ji nga xam ne jamono ju lëndëm la ci jamono ji nga xam ne réer moo ëpp gindeeku ñàkk a xam moo ëpp xam ñiy nelaw ñoo ëpp ñi yeewu ñi gumba tëxlu ñoo ëpp ñiy gis di dégg di wax loolu mooy lëndamaayu jamono moo tax bi Baay Makhtar di wax léegi lëndamaayu jamono nga xam ne ni mu ko misaalee boo tàllalee sa loxo ndeyjoor doo ko gis loola du lëndamuk saayir waaye lëndamuk baatin la ndax bii sunu borom di wax ci alxuraan ne summun bukmun umyun fahum laa yarji'un am na ñoo xam ne dañuy gumba tëxlu ku ne xam na ne gumba saayir bii taxul ñuy wax tëxu saayir bii taxul ñuy wax luwu saayir bii taxul ñuy wax waaye baatin baa tax loola nag fekk mu ngi am rekk dafay am lu ko waral mooy ñàkk yar kuñ ko wax nga mer waaye am yar moo ko jafe liñ ko foog ak li mu doon wute na lool kuñ gis nga noppi boo rombee ay nit nuyu leen noppi sax ñaare soo ko defee rek ñu ne diw ku yarul
te fekk la nga ëmb ci sa biir ump na nit ñi te loola mooy li ñor yàlla. boo amee tuuti alal sax di joxe ak noo mën a mel ak loo mën di def ñu booleel ci ñu baax ñi te fekk na sunu borom booleelu gule ci ndax moom définiral nañu lan lañu mooy mbaax ba noppi. kon mu mel ni mboolem jikko yooyu ñun liñ ci jàpp ak la mu doon dëgg wute na te la mu doon looloo tax sunu borom bàyyi ñu ci kaw suuf looloo tax mu wàccee ñu te buñ demee ëllëgit loolu lañ ñuy laaj. boo defee kon la muy tekki rek mooy ndekete li ñu tax a wàcc ci kaw suuf mooy ñu yaru. lenn rekk a ñu tax a wàcc ci kaw suuf mooy ñu yaru. ndax alxuraan dafa am nu mu nettalee sunu dikk ci kaw suuf muy loo xam ne neexut a dégg sax muy aaya bu ma neex boo xam ne ñi miin suñu waxtaan toujours dañ koy faral di dégg ci ñun mooy bi sunu borom di wax wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. sunu borom bi mu namee bind doomu aadama dafa dajale malaaka yi ne leen damay bind sama kuutal ci kaw suuf. malaaka yi mel ni ñu diingat ndax dañ ko ne ndax ñun da ngay bind ci kaw suuf koo xam ne day wàcc di yàq di tur deret alors que ñun dañ lay jaamu di la sellal sunu borom ne leen xam naa lu ngeen xamul. ca biir loola xisa ba gudd na mu jël maam Adama mel ni ku ko defal compétition mook malaaka yi ginnaaw bu mu xamalee maam Adama lam ko xamal ba noppi wa allama Adama al asmaa kullaha ginnaaw bu mu xamalee maam Adama lam ko xamal ba noppi mu mel ni ku ko teg en compétition ak malaaka yi laaj leen Adama tontu malaaka yi gàtt mu ne leen nag waxoon naa leen ko su jootal leen Adama foofa laay sukkandiku di wax ne ku desel xam-xam desel nga ponk bu rëy ci diine ndax xam-xam a tax sunu borom dajale malaaka yi yëpp ne leen sujootal leen Adama waaye Adama ak maqaama ba ak martaba ba ak daraja ja sunu borom jël tàbbal àjjana bari lu mu ko tere lu mu ko daganal ko lépp ba mu des benn garab mu ne ko bu ko laal garab googa la laal ci jax-jaxalu seytaane jaare ko ci soxnaam sa Hawa laal googu suñu maam Adama laal garab gi moo waral sanction bi ñu suñu borom sanctionné ñun ñëpp moo waral suñu wàcc ci kaw suuf kon dañ ñu tere ñu def lañ ñu tere ñu wàccee ñu ci kaw suuf ngir sanctionné ñu waaye ngir ñu defaroo fi ba mën a dellu fañ jóge woon moo tax may wax ne yaru rekk a tax ñu wàcc ci kaw suuf ndax yara de koo tax ñu santoon ñu tere ñu sant ñu lu bari daganal lu bari tere lenn ñu bàyyi fa loolu yëpp dem laal lañ tere loolu yara de koo ko waral may faral di wax ne nag loola ku jàpp ne maam Adama rekk a jaar foofu sa xam-xam des na ndax yàlla léeg-léeg buy cax yow lay waxal yow mi koy déglu walla yow miy jàng alxuraan te xamuloo ko bari na ci loo xam ne nii saa yoo jàppee ne keneen a ko moom rekk réer nga fekk yow lay yàllay wax ñi jaxasoog Cheikh Moussa nag ak ñu mel ni moom xam nañ ne ñoom ñooy Adama xam nañ ne sunu borom jaar naag moom ñoom fi mu jaar ak maam Adama ci xissa bi loola nag
biir la boo xam ne nii xam-xam rek a koy lijjanti waaye kenn ku ne aadama nga kenn ku ci ne sunu borom jaar naag yow teg malaaka yi teg la natt la dox la xam-xam malaaka yi sujootal la nga jóge fa dem àjjana jóge fa laal garab gi ñu wàccee la kenn ku nekk ci ñun a ko jaar ndax li tax mooy suñu borom dafa maandu teg suñu borom moo tax ñu war a mun a déggee xissa boobu noonu ndax li tax lu ko mooy rek dafay mel ni maam mu def benn bàkkaar mboolem ña ca juddu di ay milliards yi nit ñu sanctionné waale leen te ñoom defuñ dara loolu lay niru te yàlla sunu borom ku maandu la ku mën a àtte la mu mel ni kon am na défi bi rëy bu mës a xaar nit ci kaw suuf mooy mu yaru moo tax yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaq li tax sama borom yónni ma ci yéen mooy ma mottali jikko yi rafet kon jikko rek moo bàyyi nit ci kaw suuf ana naka la nit di def nag ba defaru fii ba mën a delluwaat fa mu jóge woon ndax inna lillahi la ñuy wax wa inna ilayhi raji'un ñaare suñ koy waxe sax day fekk mbokk mu fi jóge te alxuraan la sunu borom moo ne saa yu ma leen tegee nattu bari naa nattu yu ma leen teg waaye su ma leen tegee nattu ñi nga xam ne ñooy woy muñ yi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne inna lillahi ñun ci yàlla la ñu bàyyeekoo wa inna ilayhi raji'un ci moom la ñuy dellu loolu nag di wax ju xóot joo xam ne ju naqaree xam la ju naqaree dégg la ndax yàlla waxam nopp kese du ko dégg ndax bu ñu yàlla ne ci moom lañ bàyyeekoo ñu ne ñu ne ci moom lañ jëm ñu ne waaw fii ñu nekk nii fan la mu ëlbateku dimbalewaat ni ñu nañu huwa ma'akum ayna ma kuntum maa ngi nekk ak yéen fu ngeen mën a toll xuusaat ba ci biir sax mu ne nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid maa leen gën a jege seen buumu xol waaw ndax yàlla kon dafa am barab bu mu nekk ñu wëcce ko fa ñëw fii mu am beneen barab bu mu nekk ñu war fee jóge fekk ko fa te mu wax ñu ne maa ngi ànd ak yéen fii bu ngeen dee ñett maa leen ñeenteel bu ngeen dee juróom maa leen juróom beneen bu ngeen ko gënee yées maa ngi ànd ak yéen bu ngeen ko ëppee maa ngi ànd ak yéen kon dëgg nit ak yàlla ñu nag moom la woon démb ci waxin ñu nag moom la tey bu ëllëgee ñu nag moom lay doon waaye lay dëgg gi sax mooy moom rekk a fi nekk loolu mooy dëgg loola nag mooy laa ilaha illallah loola nag kenn du ko raasaatu kenn du ko tafu kenn du ko jeex xel mu rëy yóbbu fa nit équation la yoo xam ne nii ku ñu ci dimbaliwul doo ko xam ni yàlla nekkee démb wax ne fa lañ ko bàyyi foofu ca démb boobu ñëw tey nekk fii bu ëllëgee mu nekk foofu di ñu xaar ñun ñoom ñu jàpp ne sax buñ dee lay doon ñu war ko faa fekk te mu ëlbateku ne ñu moom a nekk fii nekkin boobu nu mu demee ku ñu dimbaliwul doo ko xam te gindeeku ci loolu it nag bokk na ci li ñu fi indi ndax moo ñuy tax a yaru li tax moo ñuy tax a yaru ci misaal bëri na lu nit di jomba def walla mu ragal koo def fekk mu nga fees dell ci xol ba bëtu nit ñee tax bëri na lu nit di jomba def walla mu ragal koo def walla rus koo def bëtu nit ñee tax waaye bu wéetee rek def ko lii waral loolu nag mooy da nga xamul yaay kan walla gëmuloo
ànd bi nga ànd ak sunu borom mu mel ni bëti nit ñi nga gën a respecté ci moom mi nga xam ne moo la bind gën laa xam gën laa jege kon dëgg yar ci foofu rek la nekk waaye nag mënta nekk fekk xam-xam amul moo tax alquran dañ koy jàng waaye dañ koy xam moo tax may faral di wax ne même aaya bi nga xam ne moo njëkk ci alquran muy iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq aaya bu jafee dégg la aaya bu xóot la ndax bari na fuñ koy firee dañuy bëgg a wone rek dimension xam-xam dëgg la waaye dëgg gën na koo kawe ndax li tax mooy iqra bismi rabbika kañ ko waxoon ak ñun ci contexte biñ koy waxee ki ñuy ñaax ci njàng rek lañ koy ñaax te kañ ko waxoon jàngul iqra bismi rabbika jibril la ñëwoon fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca montagne ba muy seet yàlla yonent bi yàlla la doon seet moo tax mu daan jóge këram di dem ci àll bi di fa def ay fan ba bés jibril fekk ko fa pëkk-pëkkal ko ne ko iqra bismi rabbika ñu ne jàngal Cheikh Moussa ne déet jàngal du jàngal waaye tuddal la ndax tur dañ koy tudd waaye mu mel ni nag loolu nag yoon la ci beneen iqra boo xam ne du bokk ni nga koy firee ak iqra bii ndax la tax mooy iqra bismi rabbika la suñu borom wax fii fële mu ne iqra wa rabbukal akram kon muy ñaari xam-xam moo tax sax baatu olof moom ni ma koy faral di waxee olof moom ku dégg maarifa la ndax xam-xam lay wax xam-xam mu mel ni am na xam gu njëkk ak xam gu ca tegu mu mel ni kon iqra bu njëkk gi mooy xam gu njëkk gi mooy mbooleem lu nit di xam loo xam ne ci mbindeef nga koy xamee wala boog mbindeefu yàlla nga cay xam moo lay jottali nag ci ñaareelu xam-xam bi nga xam ne ci mbindeef moomu ngay jaar sar ci borom mbindeef yi te loola xadis leeral na ko ndax bi sunu borom di wax ci xadisul qudsi ne kuntu kansan mu'tafiyan la mu waraf ahbabtu an orafa wa xalaqtu xalqan wa bihi yaarifuni kuntu kanzan muxtafiyan la mu oraf sunu borom ne dama nekkoon di ndàmb bu nëbbu bu kenn xamul wa ahbabtu an orafa ma bëgg ku ma xam wa xalaqtu xalqan ma bind mbindeef wa bihi ci mbindeef mooma lan ci lañ lay xame kon suñu borom bu ëlbate ko ci alxuraan ne iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq kon lang cay mën a déggee mooy xam-xam bi nga xam ne moom ngay xamee mbindeefu yàlla bi ci ngay jaaree xamee ca yàlla kon muy xeetu xam-xam bépp boo xam ne nit a nga koy xam ci àdduna kon ndekete yoo bépp xeetu xam-xam bu nit di xam mbindeefu yàlla fa mu war a teeree ji mooy xam borom mbindeef yi foofa nag mu mel ni àdduna dañ fi gàtt ndax li tax mooy dinañ la xamal la lu bari tel ci li yàlla bind waaye boo demee ba ca ngay yem doo jàll ñàkk a jàll boobu nag fi la àdduna gagee
am na ci nag ñoo xam ne ay gëstukat lañ, ñii doon ay scientifique, ñii doon ay philosophe, ñii doon ay astronome, ñii doon ay psychologue, booram xeetu xam-xam boo jël am na ci ñoo xam ne ci biir sàkku xam-xam bi ñu sàkku xam-xam ci lañ dem ba yéemu ci kéemtaanu yàlla bi ni mu bindee, fekkoon leen ñu gëmoon leneen jaaree fa nangul sunu borom. loolu moom dégg nañ ko ci ay scientifique yu baree bari ak ay philosophe ak xeetu gëstukat yi. ndax li tax mooy dañuy topp mbir di topp mbir di topp mbir dem ba mujj yéemu ci ni yàlla bindee. te sunu borom waxoon nañu ko, nit rek boo ko jëlee ni ko yàlla bindee dafa yéeme. nit kese nga xam ne yow jëmm ji rek ngay gis, waaye jëmm ji li ko composé ak ni ko sunu borom organisé, nga xam ne ay appareil ñoo ko composé wala ay système yooyu ay organe la, organe yooyu ay tissu yooyu ay cellule yooyu nga mën koo xaaj ba dem ci li ñuy tuddee atome. wala boog li ma bëgg a wax sax xam naa scientifique yi moom ñu ngi may xaar ndax mën naa daanu ci wet googu, waaye li ñuy tuddee cellule doomu aadama nga xam ne mooy particule bi gën a tuuti boo xam ne day dund ci biir nit. ñu ne doomu aadama boo ko jëlee li nekk ci moom ci cellule mu ngi ci diggante 10 000 milliards ak 30 000 milliards de cellules yoo xam ne moo composé jëmi doomu aadama. nga xool kawnu bi nga xam ne ci lañ nekk, ñaata doomu aadama ñoo ci nekk, humanité mu ngi toll ci ñaata milliards, 7 milliards 8 milliards 8 milliards. sunu borom daxañ ci yow 30 000 milliards de cellules. te cellules yooyu am na lu nekk ci biiram ñu di koy tuddee noyau. ci biir noyau bi am na lu ñuy wax ADN. ADN moom xam naa ne kuy suivre politique ci jamono yi di nga ko dégg. ADN muy acide désoxyribonucléique. waaw maa ngi jaay fit nag parce que fi ma dugg noonu moom du sama domaine, waaye gëstu xam kéemtaan gi nga xam ne moom la yàlla def ci ni mu bindee. nga xam ne ADN boobu noonu maa ngi doon seet ba gis ne ADN doomu aadama su fekkoon ne ni ko suñu borom taxañee ci biir jëmmi doomu aadama, su fekkoon ne dañ ko jëloon di ko tàllal mu ngi toll ci 70 000 milliards de kilomètres. su fekkoon ne da nga rocc woon buum googu nga xam ne ADN la di ko tàllal, loolu ci noonu la toll ci distance. nga xool sunu borom nag ADN boobu lim ci dëxañ ci ay mbóot, cellule boobu nga xam ne lim ci dëxañ ci ay mbóot. li tax ñu naan ADN am solo nga xam ne xëy na test ADN lañ gën a xam ci li ñuy wax, mooy ADN boobu ci la waajur lépp loo xam ne caractère la ci moom daf ci am pàcc boo xam ne daf koy transférer doom ji muy jur. mooy waral doom di niroog baay, mooy waral nit gàtt mbaa mu gudd njool mbaa mu ñuul mbaa mu xees mbaa mu caractère yi doomu aadama di am yépp foofa nga koy fekk ci lu ndaw loola nga xam ne tey bët mënu koo gis. loola nag képp ku yàlla dimbal, te loolu science la rek boo xam ne ñii dañ koy jàng ci école yi. loolu tax sax ñu bëgg a dox kàddu gi suñu mbokk mi nga xam ne élève la, xale la, di maasuñu bari, mu def benn introduction, benn barkeelu ci xam-xamu zahir ak alquran
wala boo xam-xamu zahir ak maarifatu billahi ni ki nga xamee ne boo dajeeg Cheikh Moussa mu am lu mu def ci yow muy maarifa boobu fekk la nga doon élève di jàng di nga dajeeg professeur bi mu génneel la xam-xam boo xam ne yow la nga cay xam moom xamagu ko ca nga jóge ca classe ba jëlee fa xam-xam boo xam ne da ngay ëlbateku di ko gëstu ba mu delluwaat ci maarifa bi nga xam ne moom nga jëlee woon ci Cheikh Moussa wala alquran amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu